وهب لي العلم صحيح والعمل الصالح الذي يكمل الأمل. F3S TV Fondation Sopp Serigne Saliou taxaw temm ngir yaatal liggéeyub Serigne bi. الصالح الذي يكمل الأمل. asalaamaaleykum wa rahmatulah waa F3S TV ñu ngi fii nii si Gambia 4th édition journée sant Serigne Saliou ñu taxaw ak suñu jëwriñ soxna Fatou Ndiaye Ndiaga ñu ngi lay siyaare. maa ngi lay ziar soxna may tuub nag si baat bi de waaw maa ngi tuub bu baax maa ngi leen di nuyu leen ziar yéen ñëpp leen ñaanal jàmm di ko sàkku si ngeen rafet tamit seen teewaay fii ñu ngi ko rafetlu torop. tey mu nekk suñu 4th édition fii nii si Gambia journée sant Serigne Saliou Mbacké ana tey bés bi naka nga ko gisee. xanaa di sant yàlla bu baax comme yàlla may nañu ñu dugg si bisimilahi rahmaani rahim ba jeexal ko ak alhamdulilahi rabbil alamin kon dañuy wax alhamdulilahi rabbil alamin jërëjëfati yàlla suñu borom waaye di jaajëfal waa fondation bi yëpp waaye di jaajëfal tamit nag kulli murid gu nekk fii biir Gambia rawatina suñu mbokki zone yi nga xam ne ñoom lañ ko seqaloo muy zone Bawol ak waa Dakar ak waa Kaolack di jaajëfal ñëpp na ñi bëggoon na ñëw te mënuñoo ñëw di ngi jaajëfal ñëpp waaye kontaan nañ torop si bis bi. ana tey lan nga nekk di soññ mbokki taalibe yi si journée bi gis ne nu mu demee ana tey naka nga nekk di soññ mbokki Saliou ak bañ ko di soññi nga nekk di jox mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo nekk fii nii si F3S zone Gambie. waaw soññe bi dafa mel ne suñ jóorin wax na ko muy Serigne Saliou Sow waaw ndax foo naa ne sa kilifa moom su waxee rek waroo am dara loo si teg gannaaw bi jóorin jàllalee ba pare ñun dañ ko rafetlu rek te kon dafa mel ne léegi dara desu ci lu jëf comme ni fondation bi taxawee jëf bu àndut ak wax fi mu ne jëfee rek moo ñu war maa ngi soññ suma mbokki soxna surtout si ñoom tax waaye rafet na lépp rafet na yàlla nañu yàlla gën a may dégg ak topp si barke Serigne Saliou kontaan nañ torop. waaw kon ñoo ko déggandoor ñu taxawaloon nag suñu jëwriñ soxna Fatou Ndiaye Ndiaga mu nekk jëwriñ soxna yi fii si zone Gambie ñu ànd ak ñoom si journée sant Serigne Saliou Mbacké bu ñu doon def fii nii si Gambia kon ñu ngi leen di sant ba baax a baax. وهب لي العلم صحيح والعمل الصالح الذي يكمل الأمل. F3S TV Fondation Sopp Serigne Saliou taxaw temm ngir yaatal liggéeyub Serigne bi. الصالح الذي يكمل الأمل.